waaw salaamaaleykum. xam nga kay li mu wax sax ci vidéo bi dafa garaaw. nee na asaka ji lay génne te xamal ne asaka maanaam nisaab bi ñuy wax nisaab alal ji ngay am ngir asaka door caa war nisaab gi day am at mooy li fiq di wax daan isa xaala alayha al xawl kon moom dafa mel ni kon juutu gi kon def na at juutu gi def na at mu si door génn asaka waaw kon nag loolu moom doy na war xanaa ak juutu moom bu demee ba ngay juutu atum yàlla loolu de moom ba tey jii mu door a mat looy génnee asaka ba koy génne kon loolu moom metti na même bul dara sax metti na ci moom ndeysaan jar naa yëram ci benn côté waaw li ma xaw a jaaxal nag mooy fulla gi mu doon wane ci télé bi suy wax ak yeneen journaliste yi wane ni man dama am fulla am na wax yoo xam ne kenn duma ko wax ndekete yoo ñàkk fulla gu mag a mag la àndal ak ñàkk fayda ñàkk jom ñàkk looy seet waaw moo tax koo ci gis muy xoggaliku wallaay am na fenn fu muy toll koo xam ne dama koy faral di joxe misaal mais la gis nga njabarkat yi ak ñu am fulla gis nga gars yi di xoggaliku nii ci télé bi nii di soli grand bu bëgg di soli ay costume di jaay fulla ak fayda bu demee ci njabarkat yi dañ leen di def loo xam ne nii maanaam bokkul ci njabar gi léegi-léegi ñu sumu leen bañ ne dung di leen wiccal ay ndox ak di leen wërloo ay bërëb ak fekk na yooyu maanaam bokkul ci njabar gi waaye dañ leen a bëgg a ñàkkal fayda ba mu ñàkk fayda waaw ba won leen ne du ngeen dara waaw moo tax yàlla daal mooy buur daal barakallah commerçant suñu mbokk bool yi ak ñeneen nga xam ne ñoom buñ seen pexe su dëgëree rek dañuy dugal xaalis xam nga loolu moom mooy tax ger gi di gën a yokk leen dama bëggoon a def benn observation bu yem rek ci li nga xamante ne moom moo di programme bi nga xam ne moom la coalition Diomaye ubbee d'abord dama bëggoon a rafetlu li nga xamante ne moom moo di jataay bi le fait que campagne nekkatul ay xumbal nga xam ne ay folklore lay doon Sénégal ñun dañoo yar ci folklore ba nga xam ne lépp looy def boo ci dugalul folklore sax du sotti bërki dem rek benn femme ci journaliste yi daf ma doon wax ne ma ñun 8 mars bii ñu jox sax li tax ñuy wax 8 mars xamuñu ko parce que ay folklore lañ koy def sol ay mbubb bu dem dugg génnaan ñëw toog donc loolu alhamdulilah dafa mel ne mi ngi commencé di disparaître ndax tey jii boo xoolee journée bi yëpp boo dee xool information bi nga xam ne moom moo gën a nekk taille information de taille mooy campagne mais campagne avec programme loolu moom pour la première fois ci suñu histoire ñu di ko def ci anam gu mel nii lii nag mooy li nga xamante ne lu am importance la loolu moom c'est à saluer loolu am na importance mais ci orientation yi mu doon wax parce que wax nañ ay orientation yu bari diis jëm kaw bokk na ci orientation yi nga xam ne moom a gën a frappé xëy na nee nañ waxuñu yëpp programme bi mais am na lu ma ci loo xam ne bëggoon naa maa ngi ko ci doon xaar mais dégguma ko ci mais bokk na ci li nga xamante ne moo ñu gën a sonal ñun Sénégal mooy corruption ñëpp xam nañ ne corruption moom daanaka sax am na ñoo xam ne dañ koy dégg rek mais xamuñu ko mais boo bëggee xam corruption dëggantaan demal ci port bi wala nga jokkook ñi nga xamante ne ñooy les transporteurs wala ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci port bi maanaam y a des gens yu nga xamante ne buñ la waxee li ñuy ger nit ñi par jour surtout les commerçants suñu mbokk bool yi ak ñeneen nga xam ne ñoom buñ seen pexe su dëgëree rek dañuy dugal xaalis xam nga loolu moom mooy tax ger gi di gën a yokk boo dee lijjanti benn affaire bu dëgëree rek nga dugal xaalis waaw boo ñëwee nag di laytu naan xaalis fajul dee gàcce lay faj fekk ba léegi yow yaa ngi gën a suuxat gàcce parce que kañ fa teg pour mu lijjanti la jaarala la ci yoon kooku boo ko tàmmalee ger dootul jaar ci yoon
moo tax da ngay gis transporteur yeeg ak ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy génnee conteneurs yi ci port bi problème yi ñuy daj pour génnee ab conteneur lu tax conteneur bi dëgër corruption moo tax conteneur bi dëgër parce que waa ji tàmmal nañ ko xaalis ba nga xamante ne am na ñoo xamante ne liñ koy jox yow boo ñëwee bëgg koo jox lu toll noonu du ko nangu waaw mu mel ne Sénégalais yi dañuy génn à l'extérieur liggéey di ñëw ñu di leen di toroxal loolu boo ko laajoon commerçant yi ak liñ ciy daj ku la ko wax doo ko gëm am ñoo xam ne bu ñu xëyee mën nañoo am 5 millions man bi ma ko laajee ñenn ñi dañ ma loolu ëpp na ko am na ñoo ne mën nañoo am lu ëpp 10 millions ci journée bi mais da ngay xool loolu rek moo tax nga gis ñuy tabax immeuble yu salte yooyu comme niñ koy waxee sale argent yooyu nga xam ne moom la ñuy jël di ci tabax ay feneen di ci def daanaka loolu genre blanchiment d'argent la maanaam loolu beneen façon la ci blanchiment d'argent di jël xaalis di ko tabax bu nga xam ne leer na la xaalis bi liggéeyoo ko kon juste pour wax la rek xóotaayu corruption ci dëkk bi nga xam ne secteurs yi la gën a laal ko boo demee ci côté douane commerçant yi li ñuy daj bu la ko waxee da nga naan loolu ci dëkk bi amul mais aussi boo demee ci port bi wala nga dem feneen parce que fii xam nga nit ñi jënd ak jaay dafay am doole et 90% daanaka ci secteur informel la ñu nekk kon ñoom décision bii ñu ci jël orientation bii ma dégg ci programme bi muy la digitalisation des affaires administratives loolu moom yaakaar naa ne buñ ko defee ci la changement bi commencé kooku changement bu explosif la parce que am na ñu nga xam ne bu ne réew mi day développé dañuy jàpp ne mooy ñu tabax gratte-ciel yeeg defar affaire yi non loolu moom mooy seconde bi loolu amul problème le problème moom mooy de managing people mooy nit ñi naka lañ leen di aménager ba nga xam ne dañuy tàmm loi tàmm taxaw ci loo xamante ne lu correct la maanaam nit ñi tàmm droiture jub naka la ñuy def ba nga xamante ne nit ñi dañuy jub waaw kon su ko defee la digitalisation des affaires administratives loolu moom dafa nekk lu nga xamante ne suñ ko defee moom mooy égal transparence c'est-à-dire xaalis bi nga xam ne moo doon taxawal ci mbedd mi yépp dafay mujjee dugg ci li nga xamante ne moom moo ngi ci dafay dugg ci keesu état ci transport bi ñi nga xam ne dañuy taxaw ci tali yi ñoom ñoo gën a bari parce que man côté boobu xam naa ci parce que yor naa ci ay yëngu naa ci transport daal boo dee xool tey ñi nga xam ne ñooy pëlëfute yi par exemple nga xam ne ñoom dañu tàmm transport nga xam ne ñoom pëlëfute yi en général seen village yi sax ñoom dañuy màgg rek mën a dawal moto mën a réparer moto ci seen kër yi ñoom moto culture la ci seen dund la bokk ay Jakarta ay tricycle genre yu mel noonu dafa mën a indi ressource ci ñoom surtout boo ñëwee Sénégal franc CFA bi ñoom buñ ci dawalee tuuti dañuy gagné lu bari seen dëkk alors ñoom ci tali bi da ngay gis ñoo xam ne koo xam ne mun na dawal 1 an du am papier wala mën nga ko jox benn moto wala nga jox ko benn tricycle mu dem ak moom 1 an ndekete yorul papier wala carte grise bi réeral na ko bu yàgg te pourtant ba léegi mi ngi daw te waxula ko su ko defee loolu lan moo koy waral lan moo tax mu mën loolu corruption moo tax mu mën ko day joxe téeméer wala muy joxe 1000 francs wala nangam donc ñoom xam nan lu ñuy def tey jii rek maa ngi dugg ci benn taxi man ak chauffeur bi ñuy waxtaan mu romb benn waay nuyu ko daane ko yow de war naa laa jox dara ma ne ko yow pourquoi nga yaakaar ne yow da nga koo war a jox dara mu ne ma non dama koo gëj a jox dara ma ne ko nag yéenay tàmmal ñi corruption ñuy waxtaan ci loolu ba d'accord ci kon donc juste pour wax la ni li nga xamante ne moom moo di corruption bi bu ñu digitaliser li nga xamante ne moom moo di les affaires administratives xaalis bi maanaam séddale gi ni xaalis bi ni ñu koy séddalee dafay nekk lu nga xamante ne dafay mujj di circuler Sénégal ku ko xam dëgg xam ne dëkk bu am xaalis la maanaam séddaleem xaalis bi wala boog séddaleem koom-koom bi comme ñoom niñ koy waxee su tege woon ci seeni loxo rek mu am ay nit ñu correct ñu ko mën a séddale rek gaz bi dañ koy fàtte pétrole bi dañ koy fàtte ñu bëri dañu yaakaar ne dañ naan waaw comme Sénégal li ñuy mën a yàq ak li ñuy bari corruption du ñàkk léeg-léeg da ngay dégg ku koy wax mais bu xaalis bi bëri dëggantaan nit ñëpp mën nañoo jël seen wàll loolu xalaat bu jeng la xalaat bu maanaam dafa nekk benn perception bu négative
gis nga corruption bu xasee dëng même boo yoroon ni milliard du feeñ. boo yoroon ni milliard du feeñ aujourd'hui xam nga wax nañ ne ci temps Ablaye Wade ñoo ngi amoon ay 3000 milliards et di tey jii dem nañ ba doubler ko ba tripler ko daanaka 13000 milliards xam nga ne loolu te lépp bor la bor da ngay xool loolu kon ñii di ñëw nii liggéey bu rëy lañ am te 13000 milliards yooyu dalay leer na buñ ko defoon ci réew mi kenn dootul tumuraanke mais corruption moom moo tax dara du ci baax moo tax corruption boo ko dindee boo ko effacé daanaka dugg nga ci développement ñun corruption rek moo ñu sonal corruption kese ak ay nit ñu nga xam ne dañuy xëy di fayee ko te duñ liggéey gis nga boo demoon OFNAC ban wax la Sénégal ñi nga xamante ne dañuy am xaalis te duñu liggéey da nga naan lii amul ci dëkk bi ça veut dire nit ñi dafa mel ne ñi nga xam ne dañuy tëdd te duñ liggéey di jot xaalis daanaka lay ñu xaw a tolloog ñi nga xamante ne dañuy góorgóorlu ci mbedd mi moo tax jeunes yi bu leen attanatul dañuy dugg ci géej gi ñu dem barsa wala ñu dem barsaq loolu moom mooy lu metti li loolu mooy corruption boobu bokkut ak ñi nga xamante ne dañ leen di fay salaire yu minable ba pare ñu taxaw ci tali bi ñu di leen ger wala ñi nga xam ne dañoo dem ci judiciaire di fa liggéey di fa ger ci secteur yi nga xam ne moo gën a sensible da ngay xool loolu ay tribunal ak yeneen nga xam ne comme marché noir kon orientation bi bëgguma cee sori waaye yaakaar naa buñ ko teelee réaliser di nga gis ne koom-koom bi ni muy circuler dina doon lu nga xamante ne lu am solo la parce que digitalisation boo ko waxee mooy égal contrôler xaalisu dëkk bi ci secteur bu nekk te jàpp naa ne gis naa ci exemple yi nga xamante ne Sonko ñoom defoon nañ ko ci Casamance rek mën naa nekk exemple nga xam ne waa ja fa joxe woon waa ja fa may woon 20 dërëm ñu dàq ko ñu naan dafa nekk non noonu moo baax kuy maye loo moomul nan la dàq na nga jóge foofu su ko defee kenn du ñemee laal loo moomul comme ça mbir mi fa mu war a dem yëpp mu différent su ko defee problème dootul am loolu moom dafa nekk lu nga xam ne lu intéressant la beneen bi si tege gis naa ci loo xamante ne lu ma yéem la ci orientation yi mooy le système national de recherche et d'innovation technologie waaw système maanaam recherche ñun faalewuñ ko comme xale yi nga xam ne dañoo duwee ci dara xale bi day nekk koo xam ne sax dafa duwee ci dara pour mën koy def yàlla daf ko baaxee dara pour mu mën ko def nga force ko dugal ko ci école bi formaté ko daal di rey intelligence am suñ école yi dafay rey intelligence da ngay mën dara nga ñëw école bi yàq ko wala nga gis ku defar dara ba pare ñu naan la soo jàngoon de di nga gën a nàngam fekk bu jàngoon du ci mën dara parce que ñun njàng bi am njàngum pression la maanaam da ngay jàng làkk boo moomul di jàng làkk bu nga xamante ne sa papa waxu la ko sa bàjjan waxu la ko sa mag waxu la ko ci koñ bi duñ la ko wax say frère duñ la ko wax ñun suñ làkk bi dafa dëgër ki olof dafa nekk làkk bu dëgër ba pare am culture yu dëgër ba pare am histoire léegi mag ñi ñooy xam histoire yi mais dafa mel ne duñ ko jàngale mais dafa nekk culture bu dëgër bu nga xamante ne lu ñëw da koy rejeter wala mu dugal ko ci biiram waaw soit mu jël ko comme olof soit mu olofiser ko pour mën koo absorber donc loolu dafa nekk lu am solo dégg maa ngi dégg sax d'ailleurs ñuy wax ne Mary Teuw Niane moom gis naa ko mu am ubbi benn école bu am solo parce que loolu dafay dugal nit ñi ci créature ak créa maanaam loolu ko su commencé am rek xale yépp dootoo leen gis ci mbedd mi ñuy taxawal parce que xale dafa am énergie dafa war a am fu mu ko passé bu ko passé ci école ak li nga xamante ne moom mooy passion loolu dafay tax réew mi dafay gën a avancer parce que sénégalais yi ñu ci gën a bëri nag yàlla daf leen may waaw beneen bi si tege moom mooy géej gi ak jën yi bu ñu demee bay jëndee jën Maroc xam nga loolu gàcce la mais bu fekkente ne jël nañ 40 kilomètres yi nga xamante ne ci suñu côte la parce que ñun suñu côte bi dafa am doole ñun am nañ 700 kilomètres de côte donc 40 kilomètres bu fekkente ne pêcheurs yi am nañ ko yaakaar naa dina leen doy buñ leen formé jox leen gaal yu baax gëm naa ne li nga xamante ne moo di concurrence sauvage bi dina wàññeeku gaañante bi ñuy gaañante ci géej gi dina wàññeeku dem bi ñuy dem di dugg ci côte jàmmal ñu di leen tëj tamit aussi dina wàññeeku parce que sénégalais yi ci wàllu pêche dañ ci am doole ba nga xam ne même Mauritanie sax ci xibaar yi léeg-léeg buñ leen jàppee foofu da ngay gis ne ñoom dañuy jàpp jën ba pare
Mauritanie moom amuñ mën nañoo bañ am yenn problème yi maanaam boo jàppee jën dañ naan la wàcceel ñu lii fii waaw maanaam lu baax li moom da nga koy wàccee fii ñoom am nañ fulla Mauritanie dañoo am fulla ci seen bopp waaw donc ñun ñoo war a protéger ñi nga xam ne ñooy suñu pêcheurs yi jox leen ay bateau yu baax ay gaal yu baax comme code bi yaatu na leneen ni ñu desal ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di pêcheurs internationaux yi su ko defee ñoom it ñu def seen wàll waaw loolu tamit aussi bu ñu ko defee dina gën a yaatal li nga xamante ne moo di marché bi te dina gën a def yeneen yu bëree bëri parce que jën bi liñ ci mën a génne ak liñ ci mën a defar dafay bëri liñ ci mën a créer ci ay emploi tamit aussi du jeex waaw donc boobu bokk na ci point yi nga xamante ne seetal naa ko te mu nekk ay points yi nga xamante ne yu am solo la kon recherche scientifique bi daal ak digitalisation bi ak ci côté éducation bi wax nañ ci mais ci lenn rek lañ ñëwul lu ma gisul mooy bi ñuy wax dañoo débuté ci langue étrangère muy langue français bi langue français bi nga xamante ne à chaque fois ci la ñuy waxee ñun ñu mën nañ koo comprendre mais majeure partie bi duñ ko xam waaw majeure partie bi duñ ko xam donc il faut parce que wax nañ lu yàgg ba pare ñëw tënk ko ci olof te lañ def sax na da nga koo tënk ci olof loolu sax du tënk parce que waxuñu dara ci mujjantal bi loolu moom dafa nekk mën naa koo tuddee sax faute bu grave ci li nga xamante ne moom la ñuy woote parce que souveraineté mi ngi commencé ci nit ki ngay wax ak moom ci langue bi c'est pas forcément nga wax ak moom olofi Lat Joor wala olofi Amari Ngoone mais olof bu jaxasoog français bu mën a comprendre bu nga xamante ne li nga koy wax dina ko mën a xam mais bu dee lépp da nga koo jël wax ko ci tubaab mel na koy wax ak français yi wala ngay wax ak ñeneen loolu tamit aussi dafay nekk lu nga xamante ne lu doy waar la moo tax daal su fekkente ne ñoom dañuy wut souveraineté ak bëgg nit ñi yëg seen bopp yëg ne ñoom ay sénégalais lañ il faut ñu jiital nag Sénégal ci lépp te nag buñ dee wax Sénégal langue olof du question langue ay olof la non non langue véhiculaire la langue la bu nga xamante ne dafa accessible pour tout le monde donc dañ koo war a wax ci programme yi su ko defee ñu jël seen temps di ci wax tàmm ci ak di ci tàggatu loolu c'est très important mais bu dee lépp da nga koy bëgg a wax français sa message ni mu war a jàllee du jàll day yem rek ci élite yi te loolu tamit aussi nekk na lu nga xamante ne daal baaxul donc su ko defee ñoom seen programme yi bu ëllëgee nañu jël seen temps bu yàgg wax ci olof nit ñi di leen déglu parce que loolu moom mooy tax yeneen réseaux sociaux yi sax man ci am ay information parce que am na ñu nga xamante ne boo leen joxoon programme bi duñ ko lire mais boo leen waxoon programme bi li ci nekk mën nañ koo lire mën ci def leneen ak leneen ak leneen donc bëgguma guddal en tout cas daal rafet na pour la première fois ñu toog di wax programme mais aussi pour la première fois ñuy tànn ab président ñu koy tànn ci programme am maanaam tànn ñu nit ki mais programme bi la ñuy tànn loolu c'est très bien mais programme bi tamit aussi buñ koy véhiculer wala ñu bëgg koo illustrer nañ ko wax ci olof nit ñi xam ko moo gën a bëri mais bëri na lu ñu ci wax lu nga xamante ne nit ñi xamuñu ko voilà te moment boobu dafa nekk moment bu crucial moment bu am importance il faut ñu insister il faut ñu tàmmal seen bopp di wax olof parce que ci campagne yi ak ci xeexu politique bi nga xamante ne moo génnee nit ñi ñëpp olof lañ doon wax donc bu ñu demee ba nga xam ne essentiel bi tax nit ñëpp génn il faut loolu ñu di ko def en wolof lu mu metti metti ñu jéem koy def parce que loolu tamit aussi mooy tax ñëpp sawar waaw loolu rek moom mooy li ma ci bëggoon wax salaamaaleykum